man saa lan lañ def yàlla ba am loolu. doy na waar. Asalaamaaleykum samay mbokk Facebook maa ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di wax ne maa ngi sant yàlla alhamdulillah bu baax. di wax ne fu ma nekk rek ci loo xam ne day xeex suñu nguur muy Macky Sall dama koy taxawee ndax gis nga sénégalais yaa ngi nii toog jàpp dictateur bi mag bi nga xam ne moo ñu jàpp bëgguñoo moom duñ ko nangu day nañ ko jébaane fu nekk kër ki nga xam ne mooy White House moo nekk nii ci biir Amérique. dafa am benn problème boo xam ne il faut ñu wax ko nit ñi dégg ko ñu mën a comprendre. damay dégg sénégalais yi dañuy wax ne li ngeen di yàq ñoo ko moom dëgg la ñoo ko moom mais bu leen fàtte ne ñiy lekk tamit la ñuy lekk ñun ñoo ko bokk te nekkuñ lu dul benn groupe bu ndaw boo xam ne groupe bu ndaw toog bëgg a yéeg suñ bopp yi def ñu ay jaam te suñ demoon ci askan ñun ñoo leen gën ci askan ñun peuple Sénégal am na ñoo xam ne ñoo leen gën ci askan ñooñu nekk njaboot gu ndaw toog ci si di dogal di def lu leen neex di jël suñu alal ñuy noppi buñ fàtte tamit dafa am ñu gis loolu bëgg koo xeex ñu génn ci biti joxe seen bakkan pour ñu dee am ñu toog ci kër gi te pourtant ñu leen di xeexal suñ demee ba yëf yi réussir ñu toogoon ci biir kër ga pourtant ñoom ñooy gën a jëriñu parce que ñee am na ñu dee xeexal ñi nga xam ne ñoo toogoon ci biir kër ga wala suñ ko xeexee ba kii ko tamit ñun ñoo koy bokkaat waaye li nga xam ne nag dafa metti am ñu koy jëriñoo am ñenn ñoo xam ne dañuy génn di yàq li nga xam ne dañ ko war a jëriñ ñëpp naan déedéet waru ñoo yàq liñ moom déedéet nañ yàq ñun ñëpp ñu perte suñuy jugaat lu bees parce que su baaxee ñun la baaxal su bonee ñun la bonal est-ce que dégg ngeen fu baax fu may waxee groupe bii nekk fii dañoo toog ñoom yéeg suñ kaw bopp yi jël suñ alal mu am ñuy génn di xeex loolu am ñu toog ci kër yi naan li ngeen di yàq c'est pas normal te pourtant ñi leen di xeexal suñ xeexee su demee bay neex ci ñu toogoon ci kër ga ci ñoom lay gën a neex ndax génnuñ xeex te ñi leen xeexal xeex nañ ba dee waaye ñii xeex nag moom lañ war a def nañ yàqandoo yépp lépp luñ am nañ ko yàq ñun ñëpp ñoo ciy bokk yem suñ yàqee lépp ñu delluwaat à zéro defaraat Sénégal loolu moo gën bu leen yërëm ku loo leen gis yàq leen amul dara nañ tasaare étage yëpp nañ leen daane loolu mooy yoon dañoo war a saboter parce que ñun ñëpp dañoo war a génn ci combat bi xeex ak Macky Sall billahi wallahi tallahi du bañ Macky Sall moo tax ma koy wax mais lu musta am ci Sénégal lu musta am jamonoy Senghor ba jamono ji ñu nekk nii dama leen di wax dëgg rek ndax mus ngeen koo gis amut sooy xool ku gën a bon ku gën a waw xol ku gën a yées ci àddina mooy Macky Sall billahi wallahi tallahi amul yërmande parce que Macky Sall su fekkoon am na yërmande wala am na nekk na nit wallahi dina xalaat tuuti ne man mii Macky Sall ba may ñëw dañ maa néewal doole sénégalais yi jàppale ma dimbale ma ba ma ñëw tey toog fii ma toog kon danaa delloo sénégalais yi tuuti ci yërmande xoolal xeex bi luñ mënoon a éviter la
wallahi alazim yàq yi luñ mënoon a éviter la parce que nguur lu mu mënul amut su fekkee ne rëy na pour taxaw na nañ leen oote dialogue ñu waxtaan mënoon naa créer ay nit yoo xam ni ay chef religieux ay personnalité ay société civile ñu gisante seen biir mu mel ne ñooñu ñoo dem palais pour ñaan ko su ko defee ñu bàyyi wax ji mu jeex lépp bañ am lu nekk nguur mun na ko programme waaye déedéet du ko def xol bu ñuul ku ko yoroo xolu jullit xamoo luy lislaam fatiha bu mokk munoo koo tari xamoo lu yàlla wax ci alquran ji xamoo dara boobaa jaahil boo xam ne ngay doon rek boo xam ne doo xalaat ne sax dee wala safara wala nangam am na déedéet da ngay xool lu la neex rek nga def ko yal nañu yàlla musal ci yow maa ngi ñaan yàlla ci weeru koor gii ñu jëm lépp luy musuba ak lépp looy mbugal ci àdduna yàlla na ko sa njaboot gis nga koy gis mu lay métti te doo ci mën dara ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke ay saxaabaam ci barke nit ñu baax ñu nekk Sénégal Macky lépp luy yàlla di wone luy yàlla di won jaam ci loo xam ne du yërmande yàlla na la ko won yow Macky yow ak Marème Faye yow ak Marème Faye seytaane bu rëy boobu nga xam ne ñoo dëkkandoo ki Kaolack ma xam ko ku gën a bon mooy Marème Faye parce que soo xoolee famille Macky jëriñu wuñ ci dara aadee ngi ne le Aziza ngi ne le Aïda ngi ne le jëriñu wuñ ci dara Aliou Sall mu ci jot a jàng te muus te xam nu muy demee moom moo ci jëriñu kooku moom moo ci jëriñu muy Aliou Sall waaye lépp loo xool ci alal kan moo ci jëriñu mooy Marème Faye moo ci jëriñu ak famem parce que mooy nit ku bon ki nga xam ne mooy nekk ci suuf di liggéey boo xam ni liggéeyu doomeeraam dëgg sooy wër doomeeraam soo gisee Marème Faye rek doy na doomeeraam ngeen jéggal ma ci saaga bi jéggal leen ma bu baax ndax sama laam mi warta tudd loolu waaye nag doomeeraam du saaga ku bon lañ koy wax gis nga benn kër jàmbur ci suufu géej gi terrain jàmbur Marème moo dem o brigadier yi o gendarme yi ñu taxaw waa ji def fondement am yëpp te lu may wax nii su fekkee ne du dëgg nañ dem vérifier lu may wax mu ñëw taxawal boppam daane ko ba mu jeex wan ko ne ko lii sama suuf la yow fooy amee suuf Marème war ma ci sa baay kan moo ci am alal ngeen baal ma de waa Kaolack gi waa kër As Faye waa kër Njuura Faye ngeen baal ma ndax ñun ñëpp ñoo dëkk te xamante nañ waaye ñun duñ dugg ci biir privé nit déedéet bonam moom la ñu wax ñun suñu yoon ci biir privé nit mbonu Marème parce que dama yaakaaroon ne moo gën ci nit ñi waaye ndaxate moo gën a bon lépp lu jëkkëram dugg rek moo ko ci dugal parce que jëkkër ji ko seen complexe la am complexe Marème la am daa xeeb ay mbokkam waaye mbokku Marème la am seen complexe te xam nañ lu ko waral Macky Sall xam nañ lu ko waral gis nga dafa am lu am alquran wax ko jaam la gor la mais nit soo xeebee sa askan xeeb li nga doon rek boobaa lu bëri junj doy na borom xel ñëwaguñ ci yow yàlla xalag la yàlla xalag la yàlla dammat la yàlla mbugal la yàlla rey sa njaboot nga koy gis ci dee gu métti yow Macky Sall wallahi lazim parce que doomu jàmbur yi dee ñëpp di leen gis ku ci waxul rek wallahi lazim da ngaa amul xolu jullit gis ngeen li ma leen doon wax de seen liquide yu bon yooyu ngeen naan man naa toogoon ma toog rek Macky Sall rey ma ban njëriñ la am te sama dund des lu bëri damay wax rek dañ leen waxante dëgg ma toogoon Macky Sall rey ma
ban njëriñ la am te sama dund des lu bari benn fan lañ may jooy benn fan boobu ñu jooy ma mu jeex tàkk loolu ngeen bëggoon Macky rey ma ci benn fan jooy ko après mooy loolu waaye toog leen waaye nit du dof ana Sonko tey ana Sonko li ko dal lan la tey ana avocat bi lu ko dal lan la parce que nguur jaral na leen rey Sénégal yëpp billahi Macky ak ñoon Marème Faye nii wallahi nguur jaral na leen ñu rey sénégalais yi fa nekk yëpp wallahi lazim pour rek ñoom toog mara fokke yi ñu doon yàlla xalak ko yàlla xalak ko yàlla bu Macky deewagum léegi yàlla na toog yaa ngi dégg ba feebar ba paralysé toog di gis mbugale gëm teg njabootam gi nga xam ne mooy Sénégal yàlla di ko wan moom Macky Sall ci boppam yàlla na ko yàlla di wan ci zahir ak ci baatin ngay gis souffrir di sukuraat ba xëy dee waaye yàlla na yàlla jël say doom sa njaboot di leen rey benn par benn ci ay méttitu rey nga koy gis sa xol di bon nga koy gis yow Marème Faye sa xol di bon te doo leen ci mën dara yàlla na ko yàlla def gaa yi ngeen jéggal ma xol rek laay waxee te xol ku koy waxee gis sa réew nu mel barki démb wallahi da ngay mer su fekkee ne sénégalais nga gis ne yaa ngi woon ci jàmm dëkk bi métti woon na ci président yi ñu nekk fa waaye mayoon nañ ñu jàmm waaye Macky moom may peuple am jàmm loolu rek moo ma tax a wax beneen bi nag mooy ñun sénégalais yi dama koy wax gis nga genre googu ñuy wax ay Ahmed Suzanne Camara ay boy boobu dëkk Thiès xaw ma nu mu tëddati nga xam ne dañuy génn di wax rek su coow li commencé ñu daw dem ay somon daw làqatu ji foofu ñu koy wax Massaly boy yooyu yëpp yéen waa Sénégal xàmmee leen boy yi ngeen leen di wër ci tali bi koo leen ci gis taal leen ko parce que coow li xam nga lan la xeex bi mooy dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy sumb Macky Sall ñoo koy sumb di ko xamb di ko wax defal lii ñooñu di ko defloo nag ñoom lañ war a téye ci ay minutes taal leen buñ bàyyi de bu mu jeex maanaam nañ arrêté yëngal bi waaye nañuy dox ci mbedd bi ñun ñëpp dee la rek te gannaaw ñoom ñoo fi nar a indi histoire dee nañ leen jël fu ñu leen mënta gis même su coow lu jeexee fu ñu leen mën a gis soo leen jëlee 5 APR seen kër yi rey leen wala gis seen doom yi rey leen wallahi lazim jàmm na ñooy loolu moo war a am parce que ñoom ay reykatu nit lañ parce que ñoo xamb nit ñi ñoo xamb président ba président jël di rey nit ñi kon ñoom ay reykatu nit lañ dañ leen a war a rey genre googu nañ leen jël ay waajooju sant Fall tey nekk ci plateau yi te mu doon jooy yu métti yooyu xawmatuma nan la tudd naan bàyyi naa APR jooy ci jooy yu métti ñu oo ko dugalaatal ko xaalis jox ko teere yaa ngi dégg mu ñëwaat dañuy rey ci ko nit yi mënuñoo toog ñun muy métti ci ñun ñuy sonn di xiif ñoom ñuy tedd di jóg di tagg Macky Sall mais loolu buñ ko nangu nañ leen éliminer kon ñoom niñ koy waxee gannaaw ñemewuñ ku nekk Sénégal ñemewu ko wax soo bokkee ci camp yi Macky Sall ñeme nga ko wax soo bokkee ci beneen camp bi doo ko ñemee wax ñu waxal leen ko fii freedom luñ bëgg a wax dañ koy wax fii Macky man maa la ko wax fii jàmm rek lañ fii am fii kenn du la wax ne la nii wala nii démocratie total maa ngi sant yàlla maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi sant yàlla bu baax fii loo bëgg danga koy am moo ñu gënal suñu réew moomu munuñ faa am jàmm ña fa am jàmm yépp ci sëriñ si dañ leen a korom man maa ko wax ña fa am jàmm yépp ci sëriñ si ñu ngi laal ci ay millions yi li nga xam ne mooy millions yi Macky Sall yi
luñ bëgg Macky Sall mu ngi leen koy defal ku ëmb sa sànqal xaw ma yore sa ker sa xaw ma nu koy olof di waxee loolu moo fa nekk moo tax duñ wax te soxlaatuñ ñu wax sëriñ si soxlaatuñ ñu wax parce que ñoom tamit ay doomu aadama rek lañ yàlla def gis nga xilaafe yii ñuy toog nii di leen tiitaroo naan xalifa nangam yooyu yëpp dëgg la su ma yàlla mayee gudd fan dama ciy toog du xam-xam du dara may yàlla la rek du xam-xam du dara kaay ma xala bëri na ci tey barke alquranul karim te sëriñ si soo demee koo ci laaj benn téere bu gën a ndaw muy laxdari awalu maa yajibu alal mukallaf mënu la ko tontu sax bëri na ci dégguñ arab jànguñ maag ñoom ñoo yem mais cër la boo xam ne suñuy maam yi suñuy bàyyi ñu ñëw bëgg a àggaleel loolu pour ñu bañ a fàtte suñ culture moo tax ñuy taxawal xilaafa mais du baatin goo xam ne dañ ñu koy dóore du loo xam ne xam-xam la doo loo xam ne leneen la mais cër la mais cër googu nag suñ demee ba jox leen ko te gisatuñ ko seen peuple gisatuñ ko dañ leen di bàyyi na ngeen xam ne léegi sëriñ jeex de moo tax ku ci gaaw dem liggéeyal sa bopp utal sa bopp loo moomal sa bopp billahi wallahi tallahi gaaw leen ngeen dem utal seen bopp ndax di ngeen toll foo xam ne di ngeen bëgg di gis kuy joxe addiya te dootoo leen ko gis te fekk liggéey ba c'est trop tard dem ngeen ba nekk mag moo tax na ngeen préparé ci sa ndaw ngay dem liggéey taxawal sa bopp loolu moo gën nañ bàyyi caaxaan yi nañ bàyyi caaxaan yi caaxaan ji bëri na nañ ko bàyyi du ma bëgg a guddal waaye maa ngi wax rek ne leen amatul déglu kenn ku ci nekk rek wax dëgg yàlla kon niñ leen koy waxee léegi-léegi nga dégg benn discours boo xam ne ñoom dañuy taxaw naan la discours bi mooy gars yi xam nga mooy loolu ñoom ñu ngi tëdd fële di leen wax génn leen xeex ngeen rayante mais wax sax xeex la wax xeex la wax xeex la plan sottil ko mu sotti li ngay sotti xeex la lépp xeex la kon ñu ngeeg yéen li ñuy wax ku dee sa ndey juraat dëgg la kañ ku bëgg lu baax soo dee rek sa ndey juraat waaw ku bëgg lu baax ndax réew mi tey nga gis ni Maison Blanche gis nga tey grillage baa ngi nii gis nga nu ko gaay yi jegee di ko laal Sénégal ñemewoo ko parce que nekkuñ ci njub moo tax kenn du laal seen grillage yi fii nag ñëpp dañoo nekk ci njub ñëpp a yem président bii ci biir ak ñun ñii citoyen yi nekk fi ñoo yem képp kenn ëppale wut sa morom kenn ëppale wut sa morom fii noonu la ñuy dundee fii da ngay gis milliardaire wala nga gis maire wala nga gis gouverneur nga bokk ak moom très soxla wuñ sax ay garde corps ñun africains yi ñoo bëgg nguur dugg ànd ak téeméeri garde corps parce que jubuñ ku jubul nag yaay def loolu ñun dañoo jubul moo tax ñu koy def kon maa ngi waxaat suñu gaay yi nga xam ni mooy sénégalais yi patriotes yi ñoon Ahmed Suzanne Camara Masala Fall moomu ñeneen ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ruux président di ruux ñëpp maa ngi leen di wax bu leen bàyyi même su yëf yi passé bu leen bàyyi rëbb leen kon nu ñuy rëbbee lëg waaw nañ leen rëbb nu ñuy rëggee lëg caam rëbb dëmm lañ leen war a def waaw jàpp leen ñoom ñëpp. jàpp leen ñoom ñëpp taal leen no justice no peace. waaw kay jàpp leen taal leen seen doom yi jàng ci école yi nañ leen wër ñu xam leen bañ xam ne ñoom métit buñ ñuy teg ñu teg leen métit bu mel noonu waaw gàtta gàtta rek de. waaw maa ko gàtta gàtta. gatsa bi warta yomb te Sonko incha allah li ma leen wax mooy 5e président mu neex mu naqari mooy 5e président ak loo leen mënti def yéen ci Mame Mbaye Niang sax man damay rus wax ci moom baayam de jullit la baayam de ku baax la ku ragal yàlla mooy baayam wallahi baayam moo ragal yàlla te bëgg l'islam waaye imaginel
Mambay nga waroon a roy ci loolu waaye fu mu nekk ni président xoj na la gars yi xoj nañ la pour wax la na la soo deful lii ñu lay wax ni xaalis bi nga jot a am ni dañ lay jàpp yow ci sa bopp tëj la moo tax nga ragal diñ forcé mais nañ dem ci kanam nga xool lu muy mujjee may wax nag jabaram ju wayee di jooju yow jigéen dafa war a am classe Mambay sa jabar ñàkk na classe barke rasulaay ndax au moins sax saay-saay yi fi nekk yëpp da ngay gis ni seen jabar yi ministre yi seen jabar yi doo leen gis sax ci écran dañuy nëbbatu bëgguñ ku leen xam waaye yaakaar naa jabaram jooju xam naa ni baadoolo la boo xam ne musta gis xaalis moo tax gisoo num ba mu gisee xaalis bu bëri bi gisoo nu mu koy compter noonu loolu moo lay won ne la loolu moo lay won ne la kii baadoolo dëgg la baadoolo dëgg ñàkk classe ak yërëm bu yëmbax boobu xaw ma lan la sol war ngeen koo jàngal nu ñuy soloo xaw ma nag ndax mën ngeen ko koo dimbalee wala xaw ma daal nu mu fa demee waaye jàngal leen ko ni ñuy solo yërëm bi yëmbax na lool te ñàkk classe jabaram jooju yow kan nga gis ci jabaru ministre yi muy génn may wax nga yow lu sa yoon yow jigéen nga da ngay am doom yow jigéen nga da ngay sëy ci kër yow tey nguur gi tey su wàccoon tey ñu ne la yow alal ji yëpp nga am ñu la audité la laaj la wala xool yow fan nga jëlee sa xaalis looy wax te nga suturaal sa bopp te toog ngay wëllaxi noonu mel ni fi di feer ah ak sa bakkan boobu nga mel ni mbóot dem shit sib naa la ci jigéen te jigéen man dama ko bëgg ndax lu nekk sama suñu yaay waaye yow moom ku la gis dana la sib quoi sa xaw ma veste bi yëmbax na utal leen ko loo xam ne yëre classe daal sa yëre yooyu yëmbax na lool fuck you kon gars yi loolu lañ ci amoon rek def benn kii bu ndaw ñun sénégalais yëpp ñu ngi fii taxaw buntu kër président kon nu ma ko waxee rek lépp lu ma mën di def di ko wane pour président wàcc muy Macky Sall dinaa ko def ndax ku bon la ci Sénégal kon maa ngi jéggalu su fekkee wax naa wax yoo xam ne dafa ëpp tooñ la ñu xam ne dañ ñoo tooñ rek ñun tamit waaye maa ngi jéggalu bu baax ndax luñ ma xameewuñ ma ko luñ ma xamee man mooy xol bu nice kafre dimbale doomu aadama mais am na fooy toll soo ko gisee di ko gis ñëpp di ko gis te kenn waxut man duma waxati tudd ay naan ay kilifa yi nañ wax fii amul kenn koy wax ñun ñëpp suñ kilifa bopp lañ waaw waaye nag am naa kilifa man mooy sama sëriñ Cheikh Mahi Niass mi fi nekkal xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim mooy sama kilifa ci sama wàllu diine ak ci sama wàllu baay yal na yàlla guddal fanam waaye maay sama kilifa bopp ci àddina loolu dama leen koy wax maay sama kilifa bopp ci àddina waaw kenn xeexaluma waxuma kenn xeexal ma li ma am ci mbooloo lu muy bëri musoo leen a dégg Shababul Fayda wala gars yi MC Niass yi taalibe bi mu ne leen jóg leen kaasal ko déedéet man maay xeexal sama bopp te maay defal sama bopp loolu nañ ko xam ragaluma kenn ci kaw àddina sant naa yàlla ba ma yàlla defee ba may nekk ndaw ba léegi maa ngi ñafeel sama bopp ñafe goo xam ne maa ko sama life yëpp maa ko ñafeel sama bopp sant naa yàlla ci loolu kon gars yi ñun ñëpp ñu ngi nii ñun sénégalais yi bañkat yaa ngi nii waaw kay fii jàmm rek a fi am de fii free moo fi am amul ay toog waaw fii amul ay kii de ah wallahi te kër président ngi nii waaw kay da ngay ñëw laal giri bi nu la neexee police yaa ngi nii taxaw sécurité bi fii free te Sénégal mënoon naa mel ni ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay lii nag la ñuy wax freedom aha freedom lii lañ koy wax léegi nag ñun nag suñ sàcc yi nekk fa di sàcc rek di kii ah te kenn du sañ a wax ah waaye man lan ma laa xamul ne man IG sàcc ma xaw ma IGF waaye kii moo ma appengale waaye yow ñaar yooyu lan moo leen utale waaye jot ngaa def ku jot a def kañ amul lu muy wax ah
ah non mais Sénégal dafa neex quoi billahi wallahi tallahi Sénégal neex na non non mais xanaa ma naan ci sama café bi sax ñu doon wax ne jox nañ ma 800 millions barke rasulaay soo leen ma yónnee wut $100 su may wéet di xaru ay waay xaalis a neex am naa 800 millions laay laay e wuy leen ma 800 millions dañ ma jëndal gars yi waaye mbalak gi nag mënu cee bokk mais il faut ñu naan café ah fii moom freedom xam nga man damaa judd ci sumranke yaroo ci góorgóorlu moo tax lépp luñ ma mën a wax mënumaa saf waxoon naa leen ko ci njëlbeen sama live yu njëkk ya ma doon def waxoon naa leen na leen lépp loo leen mën a def ak loo leen mën a wax du ma saf barke rasulullah ku fanaan ci mbedd ku dox doxam ku def lépp yaa ngi ni li ma leen di wax rek forcé wu ma kenn na ko kaay topp ma nga aw ma xam-xam boo xam ne damay wax nit ki xaala wala nangam nga topp ma fayu ma kenn tamit ne ko kaay topp ma gis nañ ne doomu sëriñ la am na xam-xam am na xelu teg nit mu réussir gis nañ ne jantal mara la faa nañ ma ñëw nañ bokk ak man xam nañ ne ku bëgg baayam la ñu ñëw ànd ak man aw ma taalibe de ay soppe laa am samay mbokk taalibe laa am noppalu leen jaajëf gars yi kon Macky Sall yàlla nga wàcc te sooy wàcc yàlla nga tëdd di sukuraat ba xëy ci barke weeru koor gii di ñëw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah xool ko mu ngi nii waaw du nga ko juutalee noonu la da nga koo juutal de ah waa kay dafa war a juutu moom Macky moom Macky moo war a juutu xoolal yaa ngi dégg li ngay bon ba bëgg a dee di nga dee di sukuraat gis nga fu mu nekk nii wallahi du ma la ñaanal ñaan go lépp lu ma xam te maa ngi wax ne képp kuy doomu daara nañ jàng guddi ak bëccëg di jàng alquran ñaan yàlla amul lu mu mënut ngeen ñaanal ko feebar mu paralysé te yàggatul de dara léegi mu paralysé billahi wallahi tallahi dootul mën a jóg ay doomam souffrance di leen di rey soxnaam su bon si ñu koy gis ak yaayu soxnaam boobu nga xam ne mooy meeru peegar boobu yàlla xalak ko moom tamit ñoom ñëpp yàlla xalak leen ci naqar yu ñu teg loolu laa amoon pour wax seen doomu ndey la am signas merci